السلام عليكم ورحمة الله مبكي انترنت باي خيل مكتوم برودي تي في ني نغي لين دي نويو سن بوك مام شيخ احمد تيجاني جوب ان ديريكت في تي تريبينال دو داكار خام نغي ني تاي لا بروسي ان ابل بو مساتا سامبا اك مامادو نيو كوك نين غيس موي نيو موي مسيو شيخ يوم بو بارتي بور مونيك نون دي اكس تي تريبينال بي مبكي ان شاء الله تعالى مكتوم برود في تي بالي دو لا جوستيس دو داكار ان شاء الله غير توبال لين انفورماسيون ييك ييب tay nak fi xam ngeen ni bo nga yexi ci palais de la justice avec sévérité bo xamanteni pour nga dugg fi lu jafé la lol wax wala sax ci bir tribunal bi mais en tour tribunal bi pour nga yexi fi lu jafé la lol ba pour nga dugg ci bir sax gis ngeen gendarme ya ngi nonu taxaw bala ngay dugg fo nga am ay papier yo xamanteni won nga ko wala yenen ye ci aju gis ngeen len nonu ñi ngi nek nonu ci buntu bi ñom cheikh ayoum anto serigne ndjay artiste ak element de sécurité yi ñom ñep ñu and nonu ngir préparer dugg ci bir ngir assister ñi nga xamné moy mamadou ñoo ak massata sombe nga xamné jottone nañu len kérok até ba danun len lu tollu ci juroom ben wéri kasso ak la ci aju ci amande yi ñu def appel tay nak wara nek benen bes ci bes yi inshallah lan mbokk yi dess len dand ak ñun ñu ngi fi di len nekkal fi ci wusé rek di ngeen ko am inshallah di ngeen jëf Mourchid Export Group nek fi ci Turquie ñu ragniku lol partout en Europe ba Allemagne ba ci réewum Sénégal Mourchid Export Group dañu def fret aérien tous les samedis sen dépôt ci Sénégal nek fi ci Golfe Sud livraison à domicile Mourchid Export Group di charge conteneur tous les 15 jours waaw tous les 15 jours amna conteneur groupage ak conteneur full bu la ci neex jokkol ak ñom gaaw dañu yob bagage partout en Europe Allemagne ba États-Unis d'Amérique bagage bu ngeen am bëgg mu jugé turc dem fepp ci Europe bi Allemagne ba États-Unis d'Amérique té du ngeen ci am benn choono jokkolen ak Mourchid Export Group ba ci commerçant yi nekk Sénégal di jël vol aller-retour ngir jindi ay marchandises Mourchid Export Group téggil na leen ko mbolim usine yi ngeen bëgg jëndé seeni bagage ak bagage bu mëna doon jaaré leen ko ci Mourchid Export Group ñu jëndal leen marchandises yi ngeen soxla chargez le ce conteneur destination Sénégal gawna wourna te sen liguey selna jokulen gaw ak ñom PDG Moussa Gueye ci plus 90 538 287 91 11 wala ngeen jokko Pabloum ci plus 90 545 340 22 31 wala ngeen jokko Ndiouga Niay ci plus 90 534 219 22 17 ngir jokko ñi nek Sénégal Dakar Golfe Sud dépôt Bangafa Daouda Gueye ci 77 093 40 14 wala ngeen jokko Binta Dior ci 78 109 29 32 Mourchid Export Group teggil leen mbolem ciono yi ngeen dandaj di dag bi dem aller retour jëm Turquie ngir jindi ay bagage wala ngeen am bagage Turquie bëgg mu dem partout en Europe Allemagne ba États-Unis d'Amérique seen ciono jeexna Mourchid Export Group di def fret aérien tous les samedis conteneur tous les 15 jours amna conteneur groupage ak full bu lu ci neex fi rek la ci Mourchid Export Group bu ngeen bëgg deug deug dal Mourchid Export Group ñoo fi ne